Assalamualaikum warahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen jaajëfal te di leen mastaw bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xam ne fan yi ñu nekk defe naa ne ñi nga xam ne ñooy soppe alxuraan te di ay jullit ñoo ngi ci cant boobu ngërëm li nag ñu ngi koy tàmbale ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général des mourides da koy ñaanal mu yàgg fi te doole ko wér te di rafetlu taxawaay bu baax waaye di def vidéo ngir dolli ak leeral tuuti rek ci mbirum jéng mi nga xam ne moo waral coow li di mastaw bu baax it sëriñ daara boobu nga xam ne moom la natt bi tege ci kawam ak ministre boobu nga xam ne moom moo ko defaraloon jéng bi ak waajur yooyu nga xam ne it ñoom ñoo santaane woon jéng yi di wax ne jéng leeral ñi ñu koy leeral sax mooy ñi nga xam ne xamuñu ko xëy na ñu ngi koy doog a gis image bi rek ñu ngi koy doog a teg bët gis ak nit ku ñu jàpp ay tànkam ñu takk ci ak weñ daal di koy yeew wala ñu takk ci ak weñ noonu muy dem ak moom ñuy doog a gis image bi xëy na xamuñu ko xamuñu lu ko waral ñoom ñoo mat ak gindi ci loolu lu ko waral ak ban sabab mooy am ba loolu am jéng mooy ñi nga xam ne dañ koy jëflanteeg donga bi nga xam ne ay waajuram dañoo bëgg ci moom alxuraan sëriñ daara bëgg ko ci moom te moom bëgg ko ci boppam loolu nag suñu borom moo koy binde ndaw ndax la nga xam ne mooy njariñal alxuraan moom mënagu koo xam ci anam googa fokk force lañ ko mën a def ngir mu mën koo xam loolu nag bu àggee ci nangoo tuta toog di daw di dugg àll bi fu ne mu dem fa ay waajuram bëgg nañ ci moom alxuraan benn ñaareel ba ragal nañ ci moom ak sànku ndax sànku bu ko defee mën naa dugg ci lu ne te gis nga jamono ji xale yi niñ nekk ci jafe-jafe gis nga gis nañ ne ñi nga xam ne ñooy ay woy yu bari nañ lu ne mën na ko caa fekk ginnaaw bu sànku ginnaaw bu génnee ci ay loxo ngir bañal ko loolu nag tax ñu jëflante ak moom ci anam googu ndax mooy benn moyen bi nga xam ne mën nañ ko utiliser pour téye ko du beneen xamuñ beneen dug boom bu doon du leneen amul leneen loo xam ne daal mënees na koo jëfandikoo ngir téye xale boobu lu jéng léeg-léeg sax daara yi nga xam ne mënuñu ko wala xamuñu loolu donga bu àggee ci étape boobu noonu ñoom dañ koy delloo ci ay waajuram nag ñooy wër ba xam daara joo xam ne am nañ expérience ci wàllu jéng te dinañ ko def ñu yóbbu ko foofa ngir ñu jéng ko léegi nag kon loolu du lu ñaaw loo xam ne it luy niru njaam la wala ngir toroxal nit wala ngir dara bari na fi ñu ngi ko jëflanteel ñoo xam ne ñoom xam nañ ne tey ginnaaw yàlla loolu moo leen may alxuraan ginnaaw yàlla moo leen def niñ mel xamal nañ seen bopp nag bu ñu jëflante wut ak ñoom loola nëga ni kon ñu ngi ci anam goo xam ne wuti naag gi ñu nekk lool te yàqulu leen dara teewu leen am dignité teewu leen am jom teewu leen nangoo liggéey kon anam googu moom wuti naag lool luy jëm ci mbiri njaam ak loolu bokkuñ sax ak anam jërut comparé bu ko defee nag ñi wax ne mënees naa jàng te du jénge loolu du débat loolu ñi ngi ci loolu ñu ngi si ñaata ñun ñi jàng te jénguñ daara yoo xam ne ay mbooloo ñoo fay mokkale waxtu nekk te ab jéng mosu faa dugg loolu bari na kon ñi daara yi jéng yenn la te yenn yi jéngi li tax ñuy jénge mooy li ma wax ni waaw donge bu mooy àgg ci étape boo xam ne mënee su ko ñàkk jéng ñu jéngu waaye kenn indiwut dongaam dugal ci daara gi rek nga jàpp yow ne nii lañ koy jàngale déedéet demoo noonu kon jéng nekkul loo xam ne dañ ne jàng mënta ñàkk ci njàng déedéet léeg-léeg sax nga dégg kuy communiquer ba wax ba laal ko ngir xëy na njum tax làmmiñ lay doon waaye loolu desuñu waxe jéng mën naa ñàkk bu baax a baax ñi jàng te jénguñ leen bari na waaye li tax mënta ñàkk ci ñenn ñi bokk mën naa ñàkk ci ñenn ñi waaye mënta ñàkk ci ñenn ñi kon loolu rek ñu ngi koy jëflanteel dañoo àgg ci néew boo xam ne mënee sutta mën a ñàkk jëflante ñoom bu dul loolu moom bàyyi mu sànku ci dong mu sës fi ne ni ñoom xeex bi ñuy def buñ ko réussir képp koo xam ne dugal nañ la ci daara nangootoo jàng di daw ñu seetaan la ca noona nga génn fu ne mën nga faa dugg lu ne mën nga caa dugg ñu ne mën nañ laa dugal ci lu ne te boobaay defe naa ne yàqu-yàqu yi ñu seetlu ci jamono ji ray gu bari gi wëy yu bari agressé gu bari yi day gën a yokk loolu moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te bàyyi daara xam ne daara nekkuñu fi lu tarbiya ak defar te boo xoolee ñi nga xam ne ñu naan ay militaire ak yooyu formation bi ñu leen di defal buñ la koy nattali moo gën a tar formation bi ñuy def ci daara foofu te loolu lu dul ngir defar nit ci am luñ def ci moom la kii dañ koy xamal
buñ ko xamalee ba pare jikko yooyu ñuy def ci kooka ngir tarbiya ko toj ab xolam loolu képp lañ jubloo def ci ndongab daara bi comme li ànd na li la kon loolu dinañ ci bàyyi xel te luwaa boobu nga xam ne moom moo kii ñu xoolaat ko bu baax kilifa yi ci war a taxaw ci te xam ne daara moom lépp maanaam saa su ne ñu ngi ci anam goo xam ne danañ ko mën a améliorer seenu liggéey ba condition yi donga bi gën a mucc ay condition yi donga bi di gën a nekk ci anam goo xam ne dana niiw ay jafe-jafe alxuraan ji dina gën a gaaw dana gën a set dana gën a sell loolu moom ñu ngi ci waxtu wu nekk képp ko xam ne yaa ngi xam daara xam doxinu daara gis nga ni waxtu wu nekk Sénégal ñu ngi ciy gën a avancé ñu ngi ciy jëm kanam loolu nag dimbali leen te seetaan leen dong moo leen war waaye mënuñ leen orienté ci dara kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ñu ngi jaajëfal ñëpp